MCTV, la chaîne qui enseigne, la chaîne qui éclaire. su ko defee organisation boobu di am ci diggante rey ba ak shahada ñu bari dañ ko réere ndax ñoom soxna ñëw na ñu ni Sayyida Ummul Khayr, soxna ñëw na ñu tuddee ko Sayda Aïcha te tuddul woon loolu fii de soxna ñëw na ñu tuddee ko Sayda Khadija. la ñu njëkk xool mooy sa tur ñu xool bu dëppoog sa rox ñu wax la ko. loolu yëpp ci organisation ak ci ngëneel yi la bokk mais yàlla may na ay góor ñu di leen way ca barza te demaguñ fa ñu di leen ñaanal ñu ñëw ca barza te ñoom buñ ko déggoon ni ñooñu di ñaan nañu arrêté. parce que loolu saxaat mënu ko àtt. mas nga gis góor buy wasifa ji ay soxnaam di ay buurul ay nit di ñaan mu gaaw leen gane si te bis boo leen waxoon diwa ngi ñaan nga ñëw ñu nañ arrêté. parce que ñoom aspect dem barzak bi leen rek lañ ca gis ba mel ba suul nañ ko fàtte nañ ko miiras nañu kër ñoom aspect boobu rek lañu gis ba ñu defee ñu lu ci nekk rek mbugal la waaw lu neex amu ci te dana dem ba aspect bi réalité xaqiqa ba buñ ko gisoon ñu yëg ñu nekk te am nañu yàlla dimbalee lu nekk te loolu yëpp kat ci organisation yàlla yi la bokk nga gis yàlla tànnal ko ay soxna yu nekk ca barzak mais di waytul di ay wóorul ay nit te nit ki ganewul laa nit ki dem ba gane àdduna commencé di jëf nekk ci diggu ndaw soxna yu continuer di ko mu dem ba mag ñu continuer di ko way ba mu wuy ji boromam way bañ doon way ñu soog a yëg ni ñu ngi soog a am valeur kooku dundam yëpp formalité shahada jàpp ko lépp am ay bala waaw te yàlla koy organiser noonu. Médina Cheikh, Médina Cheikh, Médina Cheikh TV, chaîne de lumière. Médina Cheikh, Médina Cheikh, Médina Cheikh TV, chaîne de lumière.